waaye lu mën a xew kooku mooy Sëriñ Tuuba ci Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. yàlla jotale ko tubaab yi ci kaw tuuma yoo xam ni tuumal nañ ko koko ak ñaaw njort yoo xam ni amoon nañ ko ci moom ba tax na ñu jël ko yóbbu ci géej gi. biñ ko yóbbu ci géej gi lu ne def nañ ko coono bu ne teg nañ ko maa li lay xamal ne maa yi ko doon teg metti na te daanaka ko dul moom mënoo koo dégg mooy ni ko Sëñ Tuubaa nett le Sëñ Tuubaa du jàmbat day koo xam ne bëgguta wane dara jàmbat ci waxam waaye buy nett li ci jësawu sakul atuf de nam koy waxee ci nga yëg ne dañ ko doon teg metti na. am na foo xam dafa wax ne wa baada xuruji min tilka aljazira ginnaaw bu tekki ne daxaltu fi jaziratin bi taabin lam yakun asqada minhu xayru xuruji ruux nee na ba ma génnee ci dun boobu fañ ma yóbbuwaat teg nañ ma fa coono boo xam ne daj naa fa coono boo xam ne loolu ruugu génn ku gën a métti loolu lañ ci wax ko métti yi am na feneen foo xam dafa ne wa laqaytu fi tilka aljazirati ma la azkuruhu abadan ta'adduban ma xayri mashkur maanaam nee na foofa daj naa fa loo xam ni du ma ko wax ku yàlla bind ngir teg doxee ay teggi sama diggante sama borom àgg na sax ci wax ne wa duunam ci xaali fitanu kulli mamxuun li kaw ni xaarijan min ahli wa ixwaani wa duyuuri li wajhi man yajuudu li fi kulli mawdiin makastu fihi bil xuyoo maanaam fitna ak natt yi nga xam ne moom lañ ma teg natt boo ma sa xam rek sama natt yee ko féete kaw ndax foo natt ba tàmbalee mooy dañ maa teqaleeg mboolem sama njaboot ak samay mbokk ak samay kër loolu moom lay wax ci xasida asiru ma al abrari wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li wajhi alladi anhu almadihu qasiru maanaam sama kër yi tey wéet nañ maanaam kër yi taxawaloon teg fay nit booba yëpp a xaw a gent daanaka ndax fa mu jógee muy Mbàkke Bari njaboot kam fu bàyyi woon te borom Daaru Muxti jiite leen ba mu fa jóge rek la ñu jiite woon gox boobu chef de canton yi wax borom Daaru ne ko daal di ko jógeel ci gox bi borom Daaru ne leen fii dañ fa tàmbali am mbay te mbay mi ñoragut mën na ko fi bàyyi di dem fenn sëñ bi nag nee na moom foo mën a nekk njaboot bi mën nga faa dem bu du warul lool sax du ma fi jóg waaye ñu nekk di ko foqatal di ko wax ne ko dañuy taal kër gi ci sa kaw ak doom yi boo fi jógul borom Daaru dëggal ci ñëw du fi jóg li seen mbay mi agut ba mbay ma àggee gis nga dañ ko fa génne mu jóge fa wuti Bawol bër yu bari la jaar nett nañ ko ba tey fu mu dem daanaka du fa mën a ne ndax jamono yooyu ku am jafe-jafe tubaab nit ñi dañ ragal bi ñu ragal tubaab bi day tax duñ la nangoo far duñ la nangoo jege du ceegee ni dañoo koo bëggutoon a ànd ak moom déet bëgg nañ ko dimbali waaye tubaab yi dañ ragal tubaab boobu kenn musu ko ñëwee seen tubaab nga xam ne wa minhum man in raa nasrani yaxsibuhu min malaika rahman nit ñi àggu nañ ci tubaab dañuy jàpp ne malaika la loolu lañ daa wax ci tubaab yi naa fedar day fanaani màkkaat nag loolu lañ daa wax ci yoo xam ne dara wér ñu ragaloon tubaab te ba léegi si dafa def ci aade wolof xeet yi tegu leen fenn dama dégg yeneen xeet yi waaye tubaab moom la yàlla moom da ko jàppe yàlla maanaam dama dégg yeneen xeet yi mu dëkkal fii ci réew mi tegu ci kenn fenn wolof dañ leen di woyofal fekk waaye tubaab moom la jàpp ne kooku rek moo ñëpp aada jooju ne tubaab yi ko jëmbat ci xeli nit ñi ak wolof yi moo tax borom Daaru boobu kenn wuutoon mu dend ak yow kër mbaa mu jegal gis nga sëñ Xalil Mbàkke ci téere bi mu tuddee góor yàlla gi da ci wax ne sëñ Saaliw moo ko nettali ne ko borom Daaru Muxti am na at moo xam ne ci sàq la fanaan ak njaboot suñu tubaab loolu mooy xusuur yi xalaat mooy kër yëpp a gent boobu wal ahlu an yi tafarraqat njaboot gi tasaaroo nañ ndax boobu mag ñi nga xam ne ñoo fi desoon di ay murit mag kenn ku ne su ne bokk sa morom fa ne dañ leen a teqal li madxi alladi anhu almadihu qasiru
li ko teg mooy nekk sax yim sax ci bëgg-bëggu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak di ko liggéeyal te mooy ca te bañ caa génn loolu rek moo ko teg. moo tax natt yi ko yàlla teg jaare ko ci tubaab yi mësul fu ta gis natt yu mettee noonu ak yu ni reyee. sëñ Basiru Cheikh Mouhamadul Basir ci Minanul Baaqil Qadiim dafa wax ni am na bis am kenn ci taalibe yi booba nee na ci sëñ bi lañ ne sëñ bi nett li mbiri géej ak ya ca xew ak metti waay ba sëñ bi da ko daa nett lu bare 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 lu mel ne tey ñetti fan yi mu am Dakar nga xam ne moom ci di gën a metti ci moom la bokk ñetti fan yooyu sëñ bi da wax ne bu fekkee ne boo ko fàttalikoo du bëgg lu may jëli ngànnaay xeex ak tubaab yi ndax moom neen la ko ci gën a metti mooy bis bi mu àggee Dakar boo da ko fekkoon ci koor ndee ba timis di waaj jël muy waaj a dog nee na benn alkaati ñëw woosi ko mu ñëw nee na mu bëgg ñu dugal ko ci néeg boo xam ne ba mu ci dugg dañ ko ko ba tax na tànkam dal ci genn weñ wala benn pont boo xam ne dafa dagg tànk bi sëñ bi dafa wax ne mi ngi ci jësal sa ko waxtu sëñ bi dafa wax ne néeg boobee dafa lëndëm ba pare xat ba pare xeeñ foofu lañ ko dugal mu faram loolu nag sëñ bi dañuy wax ne bu ko masaat na si day wax ne ak lu mën a xaw saaritu moo fa mooy tamit métti taxut ma xarit jataay yooyu rek sëñ bi da ko daa nett lu bari bari ci mbiri géej gi sëñ bi si dafa wax ne benn bis dafa am muy nett li mbiri géej gi ba àgg ci métti yi nga xam ne moom moo ko doon dal nee na bi ñu ko waxee kenn ci teere yi fi toogoon daal di am lu ko métti lool xam ne ceeb ba musiba yi de kenn xamul lu mu doon li la métti la wax dëgg yàlla métti ba ko mais bi ñu ko waxee sëñ bi daa muñ ne ko shadidun walakin maadallahi min an yakuna lam yaqa fa inna almakanata walxurrata allati mukkintu minha ma kanat li takuna illa bi sababin yuwaziha azamatan ne ko métti na de waaye su amutoon dara du ko jar ndax li ma ci amee ci daraja ak ay may mënuma ko woon a am lu dul ci métti yu mel noonu ak natt yu mel noonu waaye nag xam ngeen sëñ bi li ma wax ne suñu tubaab lépp comme da koy jàll ak suñu borom moom jëpput ne nit mën na ko teg leen lépp lu ko dal day wax ne suñ borom moo ko teg moo tax mës a am jafe-jafe nit nit ki nga xam ne xelam ak xolam da ko tënk ci adduna si ndax li muy gis rek lay kanam loolu rek mooy lem ku ko tooñ day jàpp ne nit kee ko tooñ suñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nag moom lu ko mës a dal da koy delluwaat suñu borom tabaraka wa taala moo tax gis nga ci biir xasida day wax ne man maa ngi àndoon ak ñoom tubaab yi ñu mel ne dañ maa jàpp fekk ñoom jàpp ñu asiru ma al abrari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru man ñoom dañuy jàpp ne man dañ ma jàpp ma nekk ci li loxo fekk man kenn ma jàpp muy suñu borom tabaraka wa taala ci loxom la ne dalla alladi qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira dalla alladi qad dannani fi xurbati gayra asiri qaidi li turbati maanaam ku jàpp ne jàpp nga ma wala tëj ñoo kaso ku muy suñu borom tabaraka wa taala nee na yaa ngi ci réer nangu gi mu ko nangu woon nag dogal suñu borom boobu ak muñ gi ci muñ gu rafet ak nam fa nekkoon ci jaamu yàlla yoo xam ni ma si futa gis yu ni mel ak sellal bu ma sëkk te daray jàmbat musi cee ànd looloo tax suñu borom faye ko ci pay goo xam ni moom ci boppam dara wax ne kawe nañ jootam moom suñu tubaab te suñu tubaab li seet ko tam bëriwut te dara wax ne li ko ci yàlla fay kawe na jootam suñ mat leen jóg daga na indi na lu mat juróom-ñaari mbir yoo xam ne sëñ bi daa wax ne sëñ bee wax ne ci li ko yàlla fayee la bokk ci tukki bi bokk na ci mooy galaba li aada yi qabla buxóor yi parce que yàlla notal na ko ay noonam loolu kenn la ci xéewal yi ko ci yàlla xéewal wa wahaba li ilman lam yakun min at-ta'allum yàlla maye na ko ci xam-xam boo xam ne nekkul ci téere dee su ko jàng
mooy al ilmu ladunni al ilmu ladunni suñu borom wax na ci alxuraan ne ñi ñu koy may du bari waaye am na jaam boo xam ne wax na ne mas na koo may abdan min ibadina atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman loolu it lu neex a dégg la ndax yonente bi alayhi salaatu salaam xam ngeen ne moo jàngale islam sayaa li muy réeree xam-xam yi ci nekk yëpp yonente bi ko jàngale te yow yonente bi ummi yu la woon mësta bind mësta jàng boo ko joxoon bind du xam ndey joor càmmoñ bu ci feti ndax yàlla mi ko joxoon xam-xam boobu mën naa joxaat xam-xam keneen ko mën doon moo tax suñu tubaab yàlla ko jox xam-xam boo xam ne yëpp mën a taawul loolu ci fay la bokk na ci itam baaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kull al anbiyaai bi gurbati ashra sinin nee na bokk na ci liñ ko ci faye mooy yonente bi puukare woon na ci kanam puukare woon na ko ci kanam mboolem yonente yi def ci wax dañ ne man kat am naa ci sama xeet koo xam ne yéen ñëpp yonente yëpp kenn amu leen kenn amu ko ci yéen te loolu neen fukki at yoo xam ne mi ngi koy puukare ci seen kanam loolu lu rëy rëy la bokk na ci mooy xidmati lahu fiha al xidmat al xaalisa mooy liggéeyal naa ko fa liggéey boo xam ne bu sell la boo xam ne bëgg na ci xababani llahu taala illa kulli said bokk na ci ma faye mooy képp ku nar a texe di nga ma sopp di nga ma sopp man Sëñ Tuubaa maanaam xolu ku nar a texe rek fa mu sopp si fa mu bëgg Sëñ Tuubaa wa ayyasa iblisa wa kulla laxinin maahu minni naaguloona iblis itam ci man wa habbabani ila almalaikati kiram def na itam malayka yëpp ñu sopp ma ci par force ma yàlla di wax ne sopp leen waa ji ñu bëgg ko ñoom malayka yi wa habbabani ila mu'min